bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. soxlawul di mbelli bay tëb. seen i fenneries soxlawu ko. seen i fenneries. nit vous mentez gros moo tax ma ko yuuxu seen i fen moo rëy. Birima tu la laisses parler. waaw dafa fenn yi moo rëy moo tax. non dama attardé wu ci ay mbiram. waaw xam nga wax na sànq ni Adji Sarr daf ne bàyyi ma ko violé maanaam Ousmane Sonko mat na ko bàyyi. oui. waaw baax na ne doomam sax moom ak Adji Sarr. oui c'est juste. waaw mais am na ñoo xam ne am nañ sa âge. oui. di dugg ak ñu tolloog âge u Adji Sarr ci ay hôtel ak di dem Dubaï. oui c'est vrai. donc loolu du wax. gis nga réew mi. xamante nañu ànd ak dal rek dafa am solo. bañ a dugg ci mbiru mërs yooyu di ci xóot ndax liñ fi xam bari na nag. waaye da ngeen jàpp ne ay ndaw lañ. léegi nag ku doxaan yàqal yaa yàlla même dama koy tontu. non non dama mais ne bañu ñu ku doxaan yàq sa yàlla la terewuñu ko kenn li ñuy tere mooy kuy yàqtaan ku siif man su ma neexee am gel ça m'engage bu doon ñaari mag yi ci biirum nekk jël seen hôtel def lañ bëgg a def kenn ki filmé morom bi sax ka ko filmé mooy traître. ñu on parle de siif bi. ok c'est bon Birima c'est bon siif yi sax ay xale yu ndaw ne vous changez le système. Birima c'est bon c'est violé. Birima ok si c'est avéré vous êtes dangereux. El Hadj Malick tu bismillah léegi nag xam nga dafa am yu am solo yi ñuy wax ndax dañ ne Adji Sarr le 2 la bind plainte le 2 maanaam ci la viol bi am li ñu ko waxee témoins ñi fa nekk ñëpp ne 23h la génn ci kër gi plainte bi ñu ngi ko daté le 2 moom 23h la génn ci kër gi ñëpp d'accord nañ ne doom ci benn responsable Benno Bokk Yaakaar di Sidi Ahmed Mbaye di doom ci Maodo Malick Mbaye buñ ne Sénégal nag buñ ne doom non Sénégal buñ ne doom non neveu ak cousin fii lañ koy waxee mais ñun kaw ga au début j'ai été précis dans ce que Ousmane Sonko a dit. Je veux être précis avec tout le monde. da ngay déglu rek ma comprendre la Abdoulaye Der. man koo ga laa jóge man ca gottab Jolof ba laa jóge sama rakk su amee doomam sama doom la. loolu lañ xam. oui c'est vrai. yaa ngi comprendre. donc di doom moo tax ma ne la di doom ci Maodo Malick Mbaye. je suis d'accord. ñëpp d'accord nañ ne moo jël si xale bi. fi xale bi déclaré ne parce que nag PV yi day am solo te dinaa ci jaar tontuwaale ci sama bàjjan bi toog ndax daf ne bi section recherche dafay enquête am ba pare daal di jox procureur joxu ko section recherche terminé wul enquête am dañ ko dessaisir parce que gis nga PV yi génn dafa leer te ci document ñoom bi nga xam ne jot nañ ko assemblée nationale PV bi leen fa wax ak certificat médical bi moo ci nekk ñoom seen aqula taala war nañ xool certificat médical boobu nga xam ne dafa wax bu biir leer ne ndaw si ñàkk na ndawam bu yàgg benn ñaar ndaw si amul benn yoon maanaam ci fukki waxtoog benn yu mu néew yii passé defu ci lu niroog rapport sexuel déglu rek xaaral rek c'est faux dama ne certificat médical boobu noonu ci la ñu basé wu mais dafa am leen lu am solo. mooy 22h. c'est faux yow da nga ne dañ laa violé le 2. nga ne da ngaa ëmb. nga ne Jakarta moo lay jël si. dafa ëmb. non moom bi muy génn kër ga loolu la tàggoo. témoins yi dañoo wax mu leer. mooy jëkkëru borom salon bi. ak beneen masseuse bi. ñu ne Ndeye Khady Ndiaye yóbbaale na sax test grossesse bi biñ ko woowee. mu ne Jakarta koy jël si. ñu yeeru ko gis ni 4x4 ko jël si ki ko jël si nangu na ne moo ko jël si wax na ne benn médecin ak benn avocat am ñoom ñoo ko permettre mu daw ci heure couvre-feu bi waa léegi yow boo génnee 23h ñu jël si la nga bind sa plainte boo xam ne ci ordinateur nga ko bindee lépp maanaam avant minuit jël si nañ la ci bind nga ci sa plainte tiré nga ko lépp ci avant minuit ci une heure de temps ban kër la ko defee ban kër lañ ko yóbbu fan la tàppee yëf yi loolu yëpp mën nañ ko xool suñu génnee ordinateur bi mu dem xëy le 3 dem déposer plainte mais bi ñu ko interroger xanaa lu mu bon y a les témoins yi lan lañ wax témoins yëpp dañoo disculper Sonko
maanaam ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon nekkoo fa woon nekkuma fa woon mooy jëkkër ji ak beneen masseuse bi moom ñi gis ne joxe na plusieurs versions ci bi ñu ko dégloo waaye léegi lan moo tax enquête section recherche bàyyi wuñ ko mu continuer enquête bi ni mu wooyee Sidi Ahmed Mbaye mu woo médecin bi ñu ci tudd woo avocat bi su boobaa loolu dina leer. mais loolu yëpp defuñu ko may ma rek après ñeneen ñi ñam ma doog a mën a ñëw ci yow. escamoté ko. daal di jël dossier bi yóbbu te fii. xam nga dafa wax sànq xam nga dafa wax sànq que ni. ci dossier yu mel noonu juge d'instruction da koy jël mais trafic de drogue nekkul lu ñu criminaliser. et pourtant dañuy bàyyi gendarmerie mu def enquête am le temps qu'il faut. encore une fois moo tax ma ne la. je suis désolé sëñ bi waxal ñu lu mën a ne. gendarme mënatul continuer. non non birima non non oui ma non ala jeex na. c'est réglé. continue. allez. ganale bi jeex mais wax yi moo ganale bi jeex na c'est réglé. c'est bon c'est tellement ABC man doo ma may. non du la may dara du ko may. télévision yi ma débat maak moom nga xam ne day am temps pour. dinañ leen tëggal débat boobu. allez c'est bon tu termines Pape Djibril yow yaay jël naa engagement ma def drama. mooy yéen. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.